naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma waxoon yëpp boole na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rawatina bisu ajjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp koo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko jiw julli na ci yow bu ko defee ma dal di julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon mu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer mu julli ci yow junni te kon sa yaram dana araam safara te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetti fukki yoon suñu borom dana la jéggal bàkkaaru juróom-ñetti fukki at bañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi mu ne am na ñeneen ñaari baat yoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañu lool ci bu keroog bi bu ñuy peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla sopp na leen lool mooy subhanallahi wa bi amdihi subhanallahi al azim jéggulu kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttaliku yàlla ba jooy say bët yu ne rangooñ ngir fàttaliku yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suratul mulki guddi gu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel dana tax kenn du ko baal kenn du ko bàmmeel ci bàmmeel kenn du ko ci mbugal suratul duxaani képp koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel na ko ndeyam jëli woon ci ñàkk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp looy jëf dana waral texee gu dëppeeku goo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit mu xam ne yàllaa ko teg muy kaafaara ci moom far bàkkaar bu mu amoon Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne dégg sax dana jam nit xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg mu far bàkkaaram bépp te suñu borom dëhal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ñeel xeetam yi loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet bi du ko mat bu keroogee ci ñi ñuy yërëm wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana ramm keroog bis penc ba loo xam ne dana toll ne maanaam ku doon wax wala fakti couleur te suñu borom lépp lu mu dëhal doomu aadama dana ko matal te yërmandeem lu yaatu la làmb na nit ñëpp adduna ak alaxira